ndeysaan dina laaj xaalis ak a ñàkk yërmande nee na addiya baaxul waaye moom dañ ko jox addiya Ousmane Sell bi mook Guy Marius Sagna yelwaan Guy Marius oto cotisation Seydina Omar Touré Seydina Ousmane Sell moom it cotisation nemmeeku tuur cotisation pour kan Ousmane Sell bi ay gars yi yeewu leen kii billaay kii ko joxoon waxuma la Sénégal mais jox ko benn ministère rek dañuy wax affaire yi Cour des comptes yi ku mel ni Ousmane Sonko ci xaalis su ko xamoon ci suuf bala may dee dégg waa ñu naan def na ay ñaataat impôt domaine te kenn gisu ko mu def fa dara ah nañ dem laajte foofu nee na ma mosul jël lu mu amul lu moomul mosul def lii parce que sa bopp yomb na ñooñu dañ def enquête bloc fiscal nañ dem laaj ñoom nekkaloon nañ dem laaj ñoom tey buy jaay nañ laaj syndicat bi ñu amoon ñoom nañ laaj mbiri suuf nu ci Ousmane Sonko mel nañ laaj Mamour Diallo mi doon ñaan suuf ni ko damaa bëgg nga may ma benn téere bu ma làqoon sa waay sirien la téere bu ma làqoon bëgg ñu jox ko Pastef comme siège xam nga ñoom dañoo xam suuf si fi ñu nekk waa domaine ak waa CADAS tey bu Njaay moo doon directeur du CADAS état xamul suufam de CADAS moo xam suuf yi des yi état bi am te xamu ko Mamour dama bëggoon nga may ma benn téere bu mu làqoon ma régulariser ko dëkk sama siège parti Mamour Diallo di ko non nu ne ko waaye waat bind ma mu bind ko maa ngi lettre bi maa avocat Mamour Diallo de dam ko accusé dafa sàcc ay milliards loolu ko mere woon Mamour mu bind ko ba mu téye lettre bi bare di ko joxuma ne dara xol bu tàng mu ne ko dara chantage dossier nangam Mamour dossier boobu pare wutoon mu ne 94 milliards la Mamour Diallo sàcc Sénégal yi xamul dara gëm ko comme ni ñu gëmee woon Aliou Sall jox ma sama 400 000 Sénégal fen yi fi am at yi kàcc yu rëy yi fi am at yi sos yu ngand yu pota yi fi am at yi